waaw xam nga foofu man wute gi ma ci am ak ñu bëri mooy il faut ñu xam ne génération bi ñëw ci nguur gi nekk ñu fi dina xaate parce que koo ci jël munoo ni dafa wane ak réewande mun nga ne li mu wax ànd naa ci wala ànduma ci parce que Birame bu ñu jëlee exemple Birame d'abord avant may ñëw ci premier ministre li mu wax man gisuma ci lu aay dani ku ma saaga ma fayu maanaam ku ma saaga mooy ku saaga sama leader ku saaga Ousmane Sonko saaga leen ko mais mooy mais loolu même ci diine dañ la may wax ne la bu ñu la tooñee am nga droit baale mais soo mënul baale mun nga la loi du talion daf ne la nga fay non ak tooñ bu ñu la mën a tooñ muy dóor muy saaga muy lu munti doon mais dama ne non dama lay expliquer d'abord ci principe bi laa nekk man ci principe bi laa nekk c'est-à-dire ki nga xam ne dañ koo tooñ même ci diineem dañ ne la soo baalee moo gën waaye soo munul baale na nga fayu boo xam ni dana tolloog tooñ bin la tooñ waa léegi kon ki nga xam ne dani man ku ma saaga la mais wax dëgg yàlla man gisuma ci problème léegi yow jàmm nga bëgg bul ko saaga may amul benn problème moom ni mu wax nga ci penc bi ñuy saagante non non waa déggoo ma la wax mais man dama gëm man ni képp ku fi saaga loolu moo tax ñi taxawoon di saaga yëpp man nag saaga koy def ak boor boo mën a nekk man ànduma ak yow man du ma ànd ak kuy saaga du ma wax ak kuy saaga parce que kenn yarewu ma ko te loolu du sunu aada du sunu cosaan man du ma wax ak saaga kat ak boor boo mën a féete nag man gëw ma saaga boo xoolee Macky Sall li ñuy xeex ak moom yëpp man mosuma mën a jàpp te pourtant ni ma ko sonal woon ñëpp xam nañ ko mais parce que man damay wodd samay wax xool nañ ba tàyyi prox ndoll bu ñu mën a jaare jàpp ma mais mun ñu ma jàpp parce que man samay wax dama koy wodd mais man nag mënu ma mel noonu di kañ koy saaga man gëw ma saaga mais nag ki ni la boo ma saagaa ma fayu am na ci droit donc Birame Souleye li ñuy garaawal man gisuma benn wax bu ci garaaw dani buñ saagaa seen leader saaga leen buñ te andee xam-xam andi leen xam-xam mais loolu la Pastef di doxee depuis le début maanaam bëreet Ousmane Sonko andi xam-xam andi vision bind ay livre am ñu ni kii buñ ko bàyyee bu déroulé daf ñuy rey en 2024 nañ ko wutal ay ndëgg sërëx pour du bokk ci élection 2024 yi mais ñoo andi musiba ñoo andi ay caaxaan mais buñ ko bàyyi woon ca lam woote woon fekk si ko ci xam-xam bi mu leen woowoon moom Ousmane kon 2021 du am kon xeexoo du am comme 80 personnes du am et j'en profite pour dire aram li ma gëm man mooy ñi rey sénégalais yi mun ñoo toog seen kër nekk seen jàmm alors que ñan rey seen i mbokk ñu ngi ci jafe-jafe am na ñoo xam seen i doom yi leen daan dundal daan liggéey di leen dundal ñooña lan rey kon ñooña ñu ngi ci jafe-jafe ñooña nag mun ñoo nekk ñu rey seen i doom ñu nekk ci jafe-jafe ñi leen rey ñoom toog surtout bokk ci ñoo xam ñenn ci ñoom ay milliards lañ sàcc toog di noos ak seenu njaboot yóbbu seen i doom Europe ñuy jàngi encadré seen i doom bu ëllëgee ñu ñëw mën a ñëwaat bokkaat di ci ñiy doxal réew mi ñee ñoom seen doom ya leen waroon a dimbali ñu nekk ay mag gën seen doom yooyu rey nañ leen ci loo xam ne ñëpp dañoo bëgg mu leer ñun jàpp naan ne bu ñu ko leeralul dina nekk gàkk-gàkk boo xam ne sénégalais dinañ ci mere mais man li ma gëm mooy même boo jëlee premier ministre li mu wax man gisuma ci ay li mu wax dani moom it même chose man sama njaboot mais am na droit politique lay wax moom la mu woote c'était une réunion de Pastef moo woo ay responsable u Pastef ñu ñëw toog ak moom ak ay militants mais munu leen yéen ñii man maay seen kilifa damaa bëgg fu ñu leen de saagaati bu leen fa dem mais loolu lan moo ci nekk mais gis nga olof yi dañ ni arab ku lamb yaa tey daagu fañ la nobe mais loolu mooy dëgg léegi mu leen sama njaboot bu leen dem ci fu ñu leen di saaga man avant mu koy décider wax naa leen ko man mi man par exemple aram depuis 3 ans ngi nii au moins 2 ans et demi pour ñenn ñi wala 3 ans mais am na ñeenti télé yoo xam du ma fa dem ñëpp xam nañ ko mais lu ma yàqal parce que en réalité gis nga nit tamit doo dem foo xam dañ la fay saaga man am na ñeenti télé yoo xam si depuis 2 ans et demi au minimum ñenn ñi 3 ans buñ ma invité du ma dem sequma ko ak ñoom te yàqul dara sama communication gis nga nit du complexé gis nga nit loolu la nag la leen wax léegi nag ba noppi teg ca nag ne léegi man mooy bi ñu jàpp ne mooy coow li ku ma xeex la télévision bu ma xeex wala groupe boo xam si de média bu ma taxaw di xeex dama lay xeex man tamit mais yow boo bëggee jàmm bul ko xeex rek mais léegi ku tontu kay mooy kon da nga ko doon xeex moom dani man ku ma xeex la loolu la Ousmane wax n'est-ce pas ku ma xeex la mais léegi man de dama jàpp ne ku ma xeex la soo ko waxee te man xeexuma la
du ma ko jëmale sama bopp xamul tax damay jàpp ne man xeexuma la rek mais nag nit ki nag da ngay taxaw mu lay xeex léegi yow nga koy andil ay fleur man ku ma xeex la loolu mu wax noonu man loolu laa gëm gis nga wax yi liñ ci bëgg a dëngale naan non premier ministre war ta waxee noonu waa léegi yow ku lay xeex léegi da nga koy yóbbul ay bouquet de fleurs mais il faut qu'on respecte les gens aussi man ku ma xeex la kay gisuma ci benn wax bu ñaaw léegi yow mi jàpp ni yow xeexoo ko jërul justifié yow nee na ku ko xeex mu xeex la léegi yow bul ko xeex rek boo ko xeexul moom it du la xeex donc affaire bi noonu la demee man daal li ma gëm mooy nii ñooy garaawal mais gisuma fi dara lu fi garaaw. Pastef ndax du mbubbu opposant yi moo dañul ci moom ba léegi ngeen di fàtte ni yéen a ngi ci nguur gi. bon man dama jàpp ni waneeguñ luy wane ni ay opposant lañ au pouvoir